Serigne Cheikh Thioro nee na ginnaaw ba mu sante mi ngi sant yàlla di yeesalaat ak njullitam ci Seydina Mohamed di sant Xaadimu Rasul di julli ci yonent bi alayhi salaam di gërëm nag ku tedd ki di yëkkati kàddu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi toog ak man nga xam ne mooy jëwriñi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara muy kàddu yu nuyoo kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ne balaa ñëw ci Serigne Touba yàlla na fi yàgg Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu ñu naan soyez les bienvenus ñu naan dalal dama bëgg ñu bàyyi ma dalal sunu gan monsieur le ministre Alioune Dione bàyyi ko ci son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak l'ensemble du gouvernement jóge Dakar nag ànd ak sunu xarit boo xam ni taalibe la kon am na chance taalibe gu ñu seede muy Alaaji Samba Diaw bàyyi ko di conseiller chargé des affaires religieuses de monsieur le ministre de l'intérieur ne fan yi yëpp sax maa ngi jokkonteeg moom ci téléphone mu di ko wax ndigal yu ministre bi joxe ak di laajit ndax dara manqué na mu ni ko alhamdulilahi rabbil alamin heureusement que am nañu gouverneur boo xam ni kenn du ko ni boo doon góor gouverneur nanguwul dara manqué di nuyu it nag madame le gouverneur di nuyu Ousseynou Mbaye préfet bi mu àndal ak Mohamed Cheikhou Ly di sous-préfet bu Darou Mousti le maire de la commune ak ñi nga xam ne ñëpp ay chefs de service régionaux départementaux lañu ne chef de service yi ñu ci bari miinante nañu xàmmi naa leen jaxasoo nañu it ci liggéey bi ndax liggéey bi nu seq waaye boo gisee monsieur les chefs de service régionaux su ngeen gisee bëgguma tudd kenn bàyyi kenn dama bañ a blessé kenn baa ma tudd kenn te du ma mën a tudd ñëpp su fekkoon ni teeroon naa préparé liste bi bind ko doon naa mën def lépp ndax jaral ngeen ma ko waaye monsieur le ministre Alioune li nu la bëgg a wax li la Serigne Moustapha bëgg a wax ne dégg na sa kàddu ca sa kàddu mooy kàddu premier ministre sa kàddu mooy kàddu président de la république yàlla nag dafa dimbali sunu jàmbaar ji di Serigne Moustapha kër gii nu toog di kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bokk ci kër Serigne Touba yi gën a mag loolu yaakaar naa ni ñëpp xam nañu ko Serigne Moustapha nekk nit koo xam ne des koo préparé dañ koo waajal ndax kër gii dafay kërug baatin di kërug xam-xam di kërug taalibe di kërug tënku ci ndigal ak nangoo liggéey te bañ a dugg ci dara lu saw yoon newul ca monsieur le ministre li nga wax fii lépp ci président ak premier ministre fekk na sëñ Moustapha xam ko te moom sëñ Moustapha li nga xam ne mooy warteefam di war a nekk nag warteefu bépp kilifa diine ñoom suñu amee lu ñu bëgg dañuy bàyyi ba guddi ñu toog ci seenub der jàkkaarloog yàlla seen borom tàllal koy loxo ñaan ko li ñu bëgg ñaan yu baax yooyu nga xam ne mag ñee ko fi defoon ba ko feek ñoom moo waral Sénégal alhamdulilah yàlla na yàlla gën a dolli deme nii mu demee di gërëm nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko ñaanal ne li nga wax lépp dégg na ko nangul na la ko it te jàppal na la ko it loxo boobu ngeen ko tàllal mi ngi fab loxoom bu sell bu tedd bi di ko teg ci seen loxo yu sell yooyu
ndax bu dee gëm yàlla ñoom ñii ñoo ci war a jiitu ca it dañuy nangu dogalu yàlla sunu borom ndax lépp Ousmane Sonko la bu Ousmane Sonko joxoñoon Jaaja Mbay mii muy man keneen ku mu joxoñoon da nga nekk président de la république te élection yee présidentielle ñoo ngi amoon 54%. élection législative moom dong mu ne kot man dong mu dem àndul ak kenn ku dul yàlla diggewuma ci waxuma kenn dara lu ma am nag man la bokk waaye du ma jox kenn dara mu jox ko 60 et quelques %. loolu ay signe la kon Ousmane yàlla sunu borom moo am nag lu mu def ci moom te loolu yi mu def ci moom ku bëgg a noppalu da ngay nangu lu yàlla dogal ndax moom Ousmane dafa am lu mu jaay Sénégalais yi Sénégalais yi waxaale ko gëm ko jàpp ci nangul ko lu nekk ñu daj ko ngir jëmmam te nag lu ne xew na fi te lépp jëmmam a ko waral ñu jox ko loolu kon yàlla miy dimbalee yàlla na ko dimbali ba yaakaar jooji nga xam ne ay Sénégalais majorité Sénégalais yi ñoo ko yaakaar yàlla bu mu tas saa suñu xëyee di ko gis ci moom ne sëriñ baa ngi koy ñaanal loolu di leen ko ñaanal nag yéen équipe bii nga xam ni yéen a àndante ak moom di ko paas di dribbler di dugal ne foofu rek la nekk te du fa jóge ñu ngi lay sant bu baax nag ndax nag xamoon nañ la bu yàgg ci jamono Cheikh Sidil Mokhtar ak la ko jiitu kon lii nga wax li koy firndeel nun yéen bu ngeen doon xeex sëriñ déedéet projet bu fekkoon ne projet buy xeex sëriñ la du ñu jël yow ku mel ni yow mii nga xam ne sax sa xol sa jëf di ko dugal ci gouvernement bi ne loolu dong doy na nattukaay kontaan na ci yow bu baax sëriñ bi nag ne nga diglu bu baax mi ngi lay yóbbante ay seere ak i ngërëm ci madame le gouverneur Ndeye Ngenaar Mbodj ak préfet bu Kébémer ak sous préfet bu Daaru Musti ak mboolem chef de service yi nekk ci département ak région bi yëpp moo xam régionaux la moo xam départementaux la wala locaux ne nun ñii nga xam ne nag nun noo nekkoon ci diggante beeg ñoom sëriñ bi dinu liggéey loo li jëm ci bis bu màgg bii ndax bis bu am solo la te am na loo xam ne yéen a nu ko mënal nu ànd ak madame le gouverneur dame d'affaires kon li nu mën a seede tey Serigne Moustapha di la ko wax ci liggéey bi jëmoon ci màggal gi lépp loo xam ne soxla woon nañu ko defal nañ ñu ko macha allah te it bu teel lañ ñu ko defale ne lu ñu daan andi ba lu ñu daan def nañ ko ay fan màggal gi soog a ñëw loolu am na suivi nee na ba ñëpp dañoo teel am tranquillité loolu nag su amee ah ñii fi nekk sous préfet préfet gouverneur ñoom la ba mu jàll ca kaw nee na loolu mu la ko yóbbante ay seede di sëñ Samba Diaw mu di la ko yóbbante nga wax ko ministre de l'intérieur ak premier ministre ba ci président ñoom daal lii ñu nekkante ak nun ci département beeg région bi nii la ñu nekkante ak nun ne ñoom ñii ma wax kenn ku ci nekk bis bu ne ñoo may woo di soññe am na ñoo xam ne am nañ fi une semaine sous préfet Daaru Musti bi fii la julee timis ne loolu yi laa la bëggoon a seede ci ñoom waaye nag loolu yëpp liggéey boobu ma ànd ko nag ak sunu maire Serigne Mame Mor Sylla nga xam ne macha allah noppal na ma nag lu bari ndax nag lu bari maa ko doon def waaye monsieur le maire wàcce ma ci yu bari ànd ak nu nit ci liggéey bi ak ñi mu àndal ñëpp noonu la ko Alaaji Fall mais nga xam ne moo amee daayira yi Serigne Bara yi cent Ndakaaru kon monsieur le ministre gannaaw santaat ak gërëm la ndokkeel la ci chance bii nga am ndax nag dem mission yomb na waaye ñëw mission sëñ Bara ñëw ci bis boo xam ne dañ ne ci la indépendance loo bëgg ñaan ko ci faju kaajo ay da la nga ñëw ko ci dina ci ndokkeelaat ne Cheikh Sidil Makhtar sunu jàmbaar ja toog na fii ba tàyyi wax ne borom kër gi feebar wala soxla wala tawat
musu koo ñome mu ni képp ku jéggi buntu kër gi yooyu ma wax benn boo ci am boo bëggee mu saafaraw booy génn rek muy saafaraw kon rafet leen njort yéen ñi fi ñëw yëpp bu baax ndax yaakaar ji ngeen am moom la Serigne Moustapha am moom la am ci Ousmane Sonko moom la am ci Diomaye kon yàlla bu yàlla tas yaakaar yal na nu yàlla boole dimbali di àggalee nag ay cant sëriñ bi di yeesal nag ay cant ak i ngërëm tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha xalif général màggal gii sëriñ bee ko jiite moo ci joxe ndigal moo ciy jëkk moo ciy mujj te li ko war lépp def na ko kon cant yi ak ngërëm yi moom lañ ciy jiital ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nega ni si biig Baay Amadou Makhtar mii di borom Daaru Xudóos ànd ak njabootu Sëriñ Mouhamadou Moustapha gépp noonu la ko Mbàkke Mbàkke yëpp defe tey du kër Sëriñ Abdou Lahad du kër Sëriñ Basiru du kër Sëriñ Pallu kër yëpp fi ñëw noonu it la ko Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp defe ñi nu bokkal diine yëpp nu bokk réew mi amul tiijaan amul xaadir wala murit ñëpp noonu lañ ko defe taalibe yi ne ci kër gi ñoom itam macha allah yal na leen yàlla fay seen taxawaay ni ñu war a taxawe nañ ni Alaaji Faala ngi nii Alaaji Madieye Faala ngi nii bu Louga ak yeneen fédération fekk fi waa kër gi Cheikh Ndiaye ngi nii Alioune Diop a ngi nii Pape Samba ngi nii ba tax na nu mu bëggee woon màggal gi amee na ko ni mu ko bëggee woon kon mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ni jataay bi yàgg na ca xat-xat yi ak soxla yi bari na li nga xam ni rek moom la sëñ Moustapha di dénkaane waat mooy li nuy may jàmm ndax borom bis bi buñ leen di màggal di leen fàttaliku seen jikko yu baax yaa tax seen am diine seen am ngor seen am lislaam seen bañ noon lu ñaaw ci loolu rek a tax nuy def bis yi di leen ci fàttaliku di ci jël kon Serigne Moustapha ne nun ñii ñëpp mu ngi nuy dénk nu sax ci ak jub akuk taalibe nee na lu jub akuk taalibe rek am solo ne la presse nag surtout la région de Louga comme ni mu ko waxee woon waa presse bépp Serigne bi nee na mi ngi leen di sant tàmbalee ko ci RTS ak yi nga xam ne ñëpp presse privée lañu ñoom ñëpp dañoo ànd ak nun ca njëlbéen ga ba tey jii nee na màggal gi dimension bu mu am ak fu mu yegg adduna bépp yëg ko grâce à vous yéen a kon gi jërë ngeen jëf